Actu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. salaamaaleykum wa rahmatullah. te tàqale dëgg ak lu dul dëgg day mooy ay firnde. Cheikh Mor moom daa mel ne ku jàpp ne firnde yi ci diina ji lay am waaye lu génn diina ji rawatina analyse bitim réew sañ nga caa wax loola soob ci lu dul nga di ko indil yenn wéeruwaay. moom bu ne réewi arab yi dajaloo woon nañ waxtaan def ay sacrifice ngir fas yéene taxaw waa Palestine ba amoon nañ ca déggoo iranien yi ñëw yàq ko loolu boo ko waxee danga war a indi googu déggoog yooyu waxtaan ñen ñoo ko seqoon fan la amee woon kañ la amoon wax day am wéeruwaay la wala isnaadu la qaala man shaa ma shaa te tàmbale 1948 ba 2025 bii ñu nekk amul fa arab yi masa dajee waxtaan ba tënk ba mbirum Palestine pare lijjantiku waa Iran ñëw yàq ko loolu amul de te day mel ni lim jublu ci wax loolu rek mooy jullit ñu maase gëm ne iranien yi seeni noonu lañ te liy dëgg tey dëgg mooy iranien yi nuñ mën a mel juumte yuñ mën a làmboo ay jullit lañ kenn mën leen a defi yëfar xeexu iranien yi ak waa Israël it kenn mënta fexe ba mu nekk xeexu yëfar ak yëfar xeexu ay yëfar la ak i jullit Israël àdduna bi ñi ko gën a contre sax duñu ay jullit ña dajaloo woon yóbbu kalaame ca Cour pénale internationale ba ñu lancé ay mandat d'arrêt international contre Benyamin Netanyahu ña ko porté woon ñu ci gën a bari duñu ay jullit Israël li mu nekk ci àdduna bi amul kenn ku ci ànd ak moom ndegam ñi du jullit ñoo àndut ak ñoom waaye yaakaar ne kon jullit ñoo gën a yaay ci ñàkk ànd ak moom ñoom ñi nga xam ne ñoom la jiital ci ab xeexam ndegam ñi du jullit ñoo ànd ak waa Iran di ñaawlu li waa Israël di def ci kaw Palestine ak Irak beneen dëkk ba tey jàpp nañ ne jullit ñoo gën a yaay kon ci ànd ak Iran ak lu mën a xew ba tey Cheikh Mor da ngay dégg ci biir kàddoom mu wax ne arab yi mas nañoo dajaloo lenn ci ñoom def ay sacrifice ngir mën a fexe ba palestiniens yi am jàmm israéliens yi nekk ci seen pegg mel na loolu lim ciy junj mooy solution wu ñaari état yi bàyyi kowul ci arab yi bañ di ci dajaloo di ci wax lu waa Iran di dindi solution wu ñaari état yi mi ngi njëkk a bàyyikoo ci Nations Unies résolution bu ñu defoon numéro 242 bu ko neexoon moom mën na dem vérifier ko boobu la waa Nations Unies waxoon ne dañoo bëgg léegi pour jàmm ak dal mën a am ci diggante ñaari wàll yépp Israël dellul ca frontière 1967 ba avant xeex sa diggante ak arab yi ba nga am ndam seen kaw la nga occupé wutoon ci suufus Palestine da nga mujj ko occupé da nga leen koy delloo nga arrière dellu ca frontière avant 1967 su ko defee li des Palestine moom ko léegi Quds bi nga xamee ne nii xëccoo ba fa la gën a tare ndax muqaddasaat yi fa la ne ngeen bàyyi mu nekk ci ron kilifteefug Nations Unies réewi àdduna bi yépp seq ko yow nga am fay sañ-sañ yow Palestine Israël am fay sañ-sañ su ko defee kilifteef gaag contrôle baag sàmm ga mën a nekk ci ron kilifteefug Nations Unies arab yi daal di lànk loolu na ñoom liñ soxla mooy ñu libéré mboolem suufi Palestine yépp mu nekk benn état comme nam ko nekkee woon te boo delloo cosaanu vidéo bi xam nga lii luñ dagg la da ngay fekk ay contradiction yu bare bari ci waxi Cheikh Mor ci am na fu mu waxee ne iranien yi jàppale wuñ leen ci dara ñoom palestiniens yi dañ leen di mbubboo di leen ngembu di leen jàll ñuy dal ci kaw Israël mu mën a profiter ci occasion boobu mën a wéyal programme nucléaire am jàppale wuñ leen ci dara ak jàppale nañ leen ci dara ak arab yi leen di jàppale waxtaan nañ ba tënk ñoom ñoo ñëw yàq ko ñetti wax yu bokkul ki la jàppale wul ci dara ba dara booloo jeex kooku nu mu la joxe ndigal ngay dem di xeexi te moom nee na waa Hamas waa Iran ñoo leen di xeexloo réew yu arab yëpp moom boo leen dajalee ñi nga xam ne weesu nañ ci ay wax di jëf lu leer nañ ñi te benn réew mi sax du réewum arab muy Turquie moom waa Hamas wax nañ ko burul benn du ñaar du ñett du ñeent dañ leen di jàppale ci ay renseignement léeg-léeg ñu sowee seeni élément te ci renseignement wu Turquie lay bàyyi ko dañ leen di jàppale ci ay technologie yu mën a defare ay missile bu dee Qatar dañ leen di jàppale ci ay financement Qatar bu génne woon loxoom ci Hamas danañ ko yëg bu baax a baax li muy def biir bande de Gaza ci ay financement kenn xamut nu mu toll rawatina ci wàllu paj wala am njàng bona dirigeant Hamas yëpp mu fàtt leen lu ëpp ci seeni information li ñuy def ak li ñu deful ma koy jàllale ci ay médias rawatina Al Jazeera yi ci des ñëpp seeni jëf lu néew a néew la seeni wax moo bari rek
bari nag ñoo xam ne balu fital bi gën a néew mosuñu ko yóbbu biir Palestine pour jàppale ko palestiniens yi ñu mën ko jàkkaarloog Israël pour jot seen bopp coolee fi nekk nii rek. te moom Cheikh Mor day mel ne iranien yi sunu noonu lañ ci benn balance képp la ko bëgg a teg mooy defoon nañ ay massacre ci yenn réew yi arab yi massacre moom buñ ci natt kuy noonu jullit ñi ku ko doonul kon yaakaar naa ñu bare bari ci réew yi arab yi ay noonu jullit ñi lañu doon. démb rek wax naa ko fi Arabie Saoudite ak Imaaraat lañ ànd def ko Bahreïn ci ay massacre pour mën a téye pouvoir ba mu sax ci loxo yi ahlu sunna wal jamaa loola lu mu doon. bu fekkee ci logique boobu képp la ñuy natte est-ce que kon Arabie Saoudite noonu jullit ñëpp. boo demee Yaman opération ba fa Arabie Saoudite taxawaloon ànd ceeg ay réew yu arab yu bari tudde ko xaasifatul asm. Nations Unies ne foofa lañ fa rey ci ay doomu aadama toll nañ ci 377 000 te bari nag ñoo xam ne xiifa leen rey ak mar dañoo tëj dëkk yi nekk ndox du dugg naan du dugg garab du dugg. mu dina sax Nations Unies di sàkku ci Arabie Saoudite ak ñim àndal ñu dindi ngaw gi ngaw yooyu dëkk. xanaa kon mbooloo moom fa faatu juddoo ci ab jàppante ndax daa war a tax ñu war a jàpp ne kon Arabie Saoudite noonu jullit ñi la. bu fekkee loolu jaaduwul ñu jàpp ko kon dañu jàpp ne it jaaduwul ñuy jàpp ne iranien yi ay noonu jullit ñi lañ ndax lan Hezbollah mi nekk seen woon kilifteef demoon na Syrie doon jàppale Bachar al-Assad def fay massacre faat fa ñu bokk ci ahlu sunnati wal jamaa. kon ray ak tëj ak génne ak def ay massacre bu ko say intérêt laajee réew yi ci mucc bëriwul de rawatina foofu ci Moyen-Orient bi Arabie Saoudite ak Irak meneen réew ci am. kon loolu doyul mukk preuve ci ne rek waras na ca mën a sukkandiku kon jàpp ne iranien yi ay noonu jullit ñi lañ xañ leen sulug jàppale noonoo leen jàppe leen ay yéefar yamale leen waa Israël. loolu moom du wax ju tege ci xam-xam du waxi maandu te Israël ak Iran moom comme penku ak sow jotewuñu dara képp ku leen di song dañoo war a jàpp ne suñuy mbokki jullit lañuy song ak wuute gu mën a dox suñu diggante ak ñoom ak njuumte yuñ mën a def nag ci ay barab loolu warul leen a mën a xañ jàppale benn jullit ndax ay jullit lañ. yàlla sàmm leen aar leen dëgëral leen ci kanamu Israël ba projet bi mu am ci ñoom te am ko ci réewi jullit yëpp dara bañ cee sotti asalaamaaleykum wa rahmatullah